képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. mbokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla wala jéggal di dénk sunu bopp tey fàttali tey laabiire képp ku nangu ku ko laabiire wala mu nangu ku ko dénk nu fab sunu pas-pas sunuy wax ak jëf yépp teg ko ci taqwallah bu ñu koy wuy ci yàlla nu def fekk nu doon dëgg-dëgg jullit taqwallah moom ku ko téye mooy ko teg ca tànkam day dem ba mujj sunu boroom soppal ko boppam ndax nit dafa am kóllëre gu mu séq ak boroom bi subhanahu wa taala ba muy seet ku mu yónni ci kaw suuf bindeefam yépp a nga fi woon waaye nit la ca tànn inni jaa'ilu fil ardi xalifa kon am na lu dox suñu digganteeg moom moo tax mu ne axakay ku sàmm li dox digganteem ak yàlla ci kóllëre te matal ko sëkk kem kàttanam bu yàggee ba yàgg yàlla da koy bëggal boppam balaa man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna allaha yuhibbul muttaqin yàlla na nu ci yàlla boole moom moomu nag subhanahu wa taala bind gëm nu bind dafa am mbir yu rëy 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 yu mu ca gàll ni moo tax nu andi nu fi ba mu nu xamalee ne amul lenn lu mu bind lu ne diggante asamaan ak suuf te doyewu ko dara loo gis mu bind ko rek am na lu mu koy doyee ñun nag buñ doon laaj lu tax mu binduñu ngir ñu jaamu ko la te rafetal jaamu ga am na fi wax ci alxuraan ne bu leen gis asamaan ak suuf mu tàmbalee fu kenn xamul yam fu kenn xamul ba ngeen yaakaar ne doyewu ko dara ah kay bind ko noonu rek teg wa maa xalaqna as-samaa wal arda ma baynahuma baatila déedéet daal di wax ak nun nag ñun ñi muy waxal ci aw nit mag ak ndaw la góor ak jigéen mu ne bu leen dem a dem ba jàpp ne mukk dama leen indi fii ci kaw suuf si bind leen bàyyi leen ak seen bopp rek lu waay neex def rawat nag di fo na ngeen xam ne lu mu yàgg-yàgg da ngeen dellusiwaat fii fi man ma jàkkaarloo ko yéen loolu nag tëkku lay niroon yàlla nañu ci yàlla musal dellu wax ne asamaan ak suuf si ak li ci diggante bi lépp lu mbir rëy rëy ak lu mbir tuuti tuuti ci say gët nga xam ne da ngay ngannu loolu ko mën a gis loolee yàlla bindu ko noonu rek ngir am jot déedéet yaa xamagut la muy jariñ waaye moom xam na jàkk lu tax mu indi ko fi nee na su fekkonte ne po rek la waaye kenn daqu ko nii mu defaree yépp muy dëgg ñu ne cocc day def po mu ne gàññ nga di ko laal di ko gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy leeral ci suñu dégg fa tolloog ñun dafa wax ak mag wax ak ndaw wax ak góor wax ak jigéen am na ku mu doon waxal ba ne ko juróom a ngi nii fexeel ba màng leen ñoom ñépp jàpp ko te bul ko bàyyi màng boo ko déggee mooy loo xam ne da ngay jël léppam da ngay dégg ko naan weeru koor bi lépp laa màng mooy dogu ca benn bés bi muy wax ak ndaw ji daf ne leen na ngeen xam ne ndaw boo gis te mooy kàttan gis bu neex tànk yu neex mën a dox ay yoxo yu mën a téye nga xam ne kum téye da nga xam ne boroom kàttan la téye kuy nas pusi na kaay nasal ma ko nee na loolu ak ndaw la tudd ku ca toll na ko sàmm ndax ak mag a koy dàq te dana ko jot bu mu ko yàq bu mu ca fo daal di wax ak mag ne ko weesu nga ndaw waaye yaa ngi toll ci mag jëm ci mag léegi am nga ak wér gaawal balaa wéri day dikk ndax wér boo gis wéri day koy dàq dana ko jàpp wax ak ki nga xam ne am na alal mag la te am alal ne ko gaawal def ca alal di la nga ca war a def bul ca fa mukk ndax am gu koom moo gis ñàkk nga koy dàq dal ne ku dem ba julli na ba sëlmal
jàng na alxuraanam def na ay yami def yépp bu mu ne cot bu mu ne nongo rek def loxoy neen ndax nee na saa boo amee ak jot gaawal balaa ñàkk jot a dikk rawati nag kuy dund ñaata lay dégg diw faatu na ñaata lay dégg diw faatu na ñaata la see ànd ak yami yañ defar ba noppi mu gën koo yëg kon nag xam ne dundam gii lu mu yàgg-yàgg dee mi ngi koy dàq dana ko jot bokk yi nag bu dee mag moom mu tudd léegi mag moom am ko ci moom dëgg yàlla ñu ci yàlla musal ba ca yées mooy sàggane jaamu yàlla moo yées ci powam mag waaye ndaw nag am powam ba ca yées dëgg mooy po moo xam ne amulu ko njariñ amulu ko njariñ ndaw dana fa po ma ko amal njariñ ndax danay jàng daw di jàng tëb di jàng war fas comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxee ci ab xadis ne jàngal leen seeni ndaw booba loolaa xewoon sànni ak war fas booba daa am lu ñu ko daan doyee moo tax ndaw itam bu ca tolloo nay po moo xam ne mu koy amale njariñ ëllëg la waaye waxuñ po moo xam ne léegi rek lay sotti wala mu bañ a sotti yan ci Yàlla musal kon bu juróom yooyu ku ne war na ko yóbbaale sëñ bi sax bind na ko ci ab téeréem waaye ko waxtani moo xamsan xubaynal xamsi kama bihi amara xayrul insi awaluha shababu qabla alharami wa misluhu sixatu qabla saqam ba bay di àgg am na boroom xam-xam bu wax ne moom day xool jamono ba bi jàgg mu jaaxle ca lool ndax nii ko nit ñi taxañee mu gaaw lool da cee yéemu ne li ko ci yéem mooy jamono ji guddeeg bëccëg rek la nee na bu bëccëgee da ngay gis grand place bu tas beneen tàmbaliwaat boobu yor boobu gannaaw añ ak boobu gannaaw gee gannaaw takkusaan jëm timis nee na da nga cay dégg ñuy waxtaan bu amul benn njariñ waxtaan bu amul njariñ bokk na ca di wax ci mbirum keneen koo xam ne kii xamoo kennam di ca wax ba maam nee na guddi it bu ci newul xàmm lu nelaw ne wat guddi ga wéy bëccëg ba jeex te xamul lu mu ca def yàlla ca la musal nee na day mel ne ñu dugg ci oto rek wala saxaar wata bay daw ñuy waxtaan ba yàgg ñu la agsi wàccal waxtaan boobu mënoo ca téye dara xamoo fu mu jaar xamoo ci wer bi la jaar xamoo ci climatiseur bi mu ko yóbbaale xamoo ci safas bi ko yóbbaale kon ak dund du ay caaxaan du am po yàlla noonu ci yàlla musal te nee na kat juróom yooyu moo wax yépp lu ci nekk yàlla dana taaj nit ki ëllëg di ko laaj Yonent bee ko wax su fekkee ndaw gi la bala moo séqi ab jéego dañ ko ne sag ndaw ci loo ko jeexaloon bu dee ak wér la wér ga nga wéroon ping gis ñoo xam ne mënuñ dara sa wér ga ci loo ko jeexal sa alal loo ci def ba nga amee jot ci loo doon def da nga doon jàng alxuraan da nga doon tudd yàlla wala da nga doon fo sa dund gépp boo ko tënkee ci lan la jeex am na ñuy mën a tontu am na ñu di mën a tontu yàlla noonu yàlla boole see mën a tontu am na beneen boroom xam-xam boo xam ne ca laay jeexale moo ko wax ne sànq waxtu te mënoon caa def ak jaamu yàlla mu yóbbaalee la ko moo gën a metti fuuf dee mel ni lii ñu xam ndax dee moom benn yoon lañ koy def te waxtu woowu bu dee ñëwee waxtu yooyu fi nit ki amoon ca la ñuy wàññi ay jëfam ca la ñuy xool ay yéeneem moo tax sànq waxtu mu dem noonu rek dee sax ak gën dee ko tane mu ko gën fuuf ndax waxtu moom ndax dee moom day jeexal dund gi yàlla ne woon innal mawta llazii tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum kullu nafsin zaa'iqatul mawt kullu shay'in haalikun illaa wajhahu kullu man alayhaa faan waaye nee na nag sànq waxtu moom day dox diggante nit ki sax ak yàlla mën naa dox diggante nit ki ak la àllaaxira la ñuy wuti àllaaxira ëllëg muy texe kon boo ku ci nekkati ci am as njot lu néew na fexe ba duy ko ba mu fees dell mu yóbbaaleel la ko yàlla noonu yàlla dafa dégg ak topp te boole ñu ba faw ci ñi muy jëfandikoo ci ak toppam ñu di ko topp
mu boole ñu ci ñi koy topp ba faaw te barkeel suñuy dund ak suñuy jëf te boole ñu ci ñi nga xam ne bu ëllëgee si biir bu sallallahu alayhi wa sallam di woo ñooñam ñooy wuyoo ci ginnaawam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.